gis ngeen ñu ngi fii nga xam ne moom mooy Medina Baye si jumaa ji ñu dajee feex nag ki nga xam ne c'est un fervent talibé de Baye Niass ñu fekk ko fi si jumaa ji mu ñëwoon pour ziara ñëw effectuer li nga xam ne moom mooy gàmmu gi Wizi xanaa ñu ngi lay Wizi Kana wala parce que man je maîtrise pas trop le truc Wizi Kana la wala. Wizi Kana yaa Wizi Kana waaw. donc Wizi Kana ñu ngi lay nuyu bu baax di la laaj déjà gàmmu gi noo ko dundee. waaw Mina maa ngi leen di fay di leen jaajëfal ci seen teewaay fii pour interview bi like bon gàmmu gi nag nice quoi ñu ngi koy dund comme niñ ko daan dundee rek chaque année ak mbégte ñëw ziyaare suñu sëriñ gàmmu like gàmmul Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam et puis voilà quoi bu ñu paree ñu soog a dem ñu fi. lug bi noo koy tuddee lugu laal la. ah lii en tant que talibé Baye daal war nañ solo nii daal waaw lugu pays bi la daal waaw mooy loolu. gis nañ ni aussi tout juste. gàmm gi buñ koy waajal bu mu desee ñaari fan wala ñetti fan génne nga li nga xam ne moom mooy benn clip tuddee ko Niassi di pour santé ko Baye Niass la wala. waaw bon déjà pour santé ko Baye Niass la parce que dafa def lu bëri ci suñu life changé na lu bëri ci suñu dund daf ñoo defar daf ñoo fekk ñu jël benn yoon xëy na sax mënoon nañ nekk ci ay tànk dëng wala dara. mais mu jël ñu tegaat ñu ci yoon bu jub quoi ci yoonu siraatal mustaqim loolu daal dañ ko koy santé te yaakaar naa ni chaque année daal bëgg nañ di def son pour bëggal bépp mboolem jullit sax laay wax du ma wax taalibe Baye mais bépp mboolem jullit daal képp ko nga xamante ne tijaan nga képp ko nga xamante ne murit nga képp ko nga xam ne laayeen nga ñëpp daal waaw mooy loolu. tey en tant que jeune nga nekk musicien nekk rappeur mais tout le temps bu ñu xoolee ci say réseau dañuy gis ni aussi da nga favoriser li nga xam ne moom mooy zikar bi moom ngay gën a dugal et tout ça donc loolu c'est da nga bëgg a fësal fi nga nekk wala. bon du question de bëgg fësal fi ma nekk sax mais je dirais que man damaa bëgg Baye man taalibe Baye laa te damaa bëgg Baye te nëbbatuuma ci dara waaw te zikrullah yaakaar ne moo ñuy dundal ndax yàlla nga toog benn bés te tuddoo ko sax loolu yaakaar naa ni. caaxaan rek waaw yaa ngi dégg voilà moo tax daal ñun dañuy tudd yàlla fu ñu nekk ndax daf ñuy bégal daf ñuy dundal tamit waaw. en tant que talibé Baye ku la gis xam ne da nga bëgg a Baye ndax da nga koy fësal fépp ci say woy ak yeneen lan nga ñu mën a wax tey si Baye Niass. waa lu ma leen mën a wax ci Baye lu ma leen mën a wax ci Baye mooy que ni Baye dafa nekk koo xamante ne moom toogul maanaam Baye sax danaan la tant que weddi woo ma tant que weddi woo ma rek nekkoo sama taalibe comprendre nga yaakaar naa ne daal comme li ma la doon expliquer sànq rek Baye daf ñu defar Baye daf ñu defar parce que da lay jël yow mi nga xamante ne xamoo dara xamoo sa bopp xamoo kan mooy yàlla mu jël la teg la ci yoonu siraatal mustaqim nga jël tarbiya mu ne la yaa ngi nii sa borom a ngi nii mu xamal la kan mooy yàlla parce que yàlla dafa ne aarifuni qabla an ta'buduni fa in lam ta'rifuni kayfa ta'buduni xam leen ma balaa ngeen maa jaamu boo leen ma xamul noo leen may jaamoo léegi Baye nag loolu la ñëw defal ñu xamal ñu yàlla pour ñu mën ko jaamu moo tax daal ñun ñu bëgg Baye daal waaw te suñu bëggeel gi day yàlla nay gën a law ba faw sax nag waaw. ñu dégg ni aussi que da nga teel a ñàkk sa waajur bu góor donc boo nekkee jeune teel a ñàkk sa waajur bu góor donc y a de très fortes chances que nga dévier des fois yow kan moo la wane la ak Baye Niass ba tey nga nekk jeune te dévier woo. man nag dama yàgg bëgg Baye. loolu depuis may nekk xale bu ndaw la te sama muqaddam sama ndiyaay la sama magu yaay la moom moo ma tarbiya mais balaa maa tarbiya bu may gën a nekk xale bu ndaw daf ma doon waxtaanal ci Baye di ma waxtaanal ci yàlla di ma waxtaanal ci yonent bi xam nga looloo teel a def bëgg Baye gi ci man ba bu ma amee ay 14 ans après ci laa njëkkoon jël tarbiya mère bi doon ma tere naa ma lii boo ko jëlee da ngay doof ay genre affaire yooyu noonu. dégg nañ sax ni jël nga wirde aussi. jël naa depuis 2014 su ma juumlee. waaw jël naa wirde Tijaan depuis 2014 ma jëloon tarbiya mais après mère bi li ma doon tere noonu moo tax ma bàyyi woon ko quoi. léegi en 2017 nag bu may demaat di tarbiya
moom daf ma topp ma dem jël tarbiya moom tamit mu jël tarbiya ñu def 2 semaines ma fannaaw moom tamit mu fannaaw après ci la toog ne ma su ma xamoon ne dëgg-dëgg ci lii nga doon dem kon du ma la tere mu ne rëccu na moom li ma doon terewee pour ma dem tarbiya waaw noonu daal la demee moo tax man li ma ñàkk sama waajur bu góor like je dirais que affecté na tuuti sama life parce que nit bu dund sama papaam di gis ñeneen ñi di dund ak seen papa loolu dina xaw a def dara ci moom tuuti mais tamit dañ koy sante yàlla rek parce que yàlla moom moo fi indi doomu aadama bi tey bu ko soxlaa tamit da koy jël te mënoo ci dara waaw kon daal mooy loolu daal di ko ñaanal tamit que son âme repose en paix et voilà quoi. nga xam ne sa décès papa aussi affecté na la parce que quand tu parles dañuy sentir li nga xam ne moom mooy tristesse bi nga xam ne moom nga am à l'intérieur da nga dem sax ba jagleel ko way tourné ko si li nga xam ne moom mooy ci benn cimetière. waaw loolu nag xam nga man depuis bu may nekk xale nag dama bëggoon sama papa parce que dama ko jege woon trop yaa ngi dégg du coup kon li mu décédé affecté na sama life quoi ak li mu teelee dem maanaam jamono yi nga xamante ne ci laa ko doon commencé miin ay 2009 yooyu noonu ci la génn àdduna tu vois. alors du coup en tant que musicien je me suis dit que ni sama premier projet su ma ko defee rek te wóoyu ma ci sama papa like day mel ni defuma dara waaw day mel ni defuma dara looloo tax ma def son bi nga xamante ne moo tudd Papa def ko mu nekk sama premier extrait bu projet. xam naa sax li ma la bëgg a laaj du waxu fii mais dañ koy brosser juste nga nekk artiste nekk Mbourwa ban relation nga am waa Akhlou Brick xamante ngeen jegante ngeen wala xamante wu leen. waaw bon Akhlou Brick auparavant il y avait pas grand truc quoi tu vois mais mës naa tase ak Arafat ci benn lieu de shooting fu ma doon defee shooting après ñu taxaw c'était bien quoi parce que mu ngi ma doon encouragé si job bu may def di wax ne que ne like gis na carrière bu nice ci sama kanam que ne mën naa avancer genre conseil yu grand frère rek tu vois mais jour bi ma génnewee sama son Barhama bi déjà ci la ma woo jour boobu la ñuy soog a déggante ci la ma woo téléphone ne ma Wizi man la déjà après mu ne ma kontaan naa trop ci son bi nga def ñaanal na ma yàlla genre affaire yooyu noonu te xam naa ne link bi dina gën a daw man tamit kontaan naa trop ci appel bi parce que tey boo gisee say grand frère yu nga xamante ne yéen a bokk dëkk ñuy yëngu ci yow li ngay yëngu te ñoo la ci jiitu après ñu woo la di apprécier sa liggéey pour man loolu mbégte la quoi waaw mbégte la te di leen saluer de passage tamit quoi. voilà ñu gis bi effet yi génne aussi defoon nga benn affiche def ci li nga xam ne mooy effectivement ñu bëri yaakaaroon ni yow da nga ñëw dugg ci classe bi jàppale ñi nga xam ne ñoom ñooy les artistes mbourois donc lu tax gisuñu vidéo boobu. bon man nag effectivement bi c'était juste un moyen de communication quoi du ma leen fen pour génne woon sama son Barhama bi laa waroon génne du coup comme que ay effet la gars yi doon wax ma ne xaaral ma tamit ma tooñ quoi ma génnee effet bu ma ko génnee nag affaire bi jàll réseau yëpp dawal ko mais nag je dirais que man awma Ngaaka sama xarit la waaw Ngaaka sama xarit la dañuy waxtaan lu bëri sama grand frère la tamit daf may conseiller lu bëri waa Akhlou Brick tamit samay xarit lañ samay mbokk taalibe lañ kon man du ma wax kii laa faral du ma wax kii laa faral waaw ñoom ñëpp samay grand frère lañ quoi du coup les pour bluffer la woon rek waaw genre moyen de communication la woon rek vite fait. donc ñu ngi lay remercier bu baax di kontaan bu baax aussi ci moment yi ñuy accordé xanaa dañ ñu koy jeexale rek ak zikr. waaw Mina maa leen gën a kontaan di leen remercier tamit comme ni ma la ko waxee ci seen teewaay et voilà quoi zikr. ba bàyyi la micro yi. mën na nekk. Allah
ilaha illallah la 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 ilaha illallah Ñas la